te dal leen ak jàmmoo ci xibaar yi nag dañ koy dooxee ak mbirum ki nga xam moom moo di Bassirou Diomaye Faye ak candidature am bi nga xamante ni si nag Sénégalais yëpp rek instant bi ñoo ngi ci teg yenn bët rek xam le ne moom mii di Bassirou Diomaye Faye nag bu demee ci élection yi ak kii nii di Amadou Ba ginnaaw recours bi nga xam se nag defoon na ko pour bañ nag kii nii di Bassirou Diomaye Faye mu dem ci élection présidentielle 2024 loolu nag juge bi di Badio Camara nag daf ko gàntal ki nga xamante ne si ne nag moom moo di kii nii di ki nga xam moom moo di kii nii di Amadou Ba ba tax nag kon loolu da moom mii di Ousmane kii nii di monsieur kii di Bassirou Diomaye Faye day dem ci élection présidentielle yi 2024 ginnaaw nag moom nag banu ko ne dañ koy tëj ci kaso bi pare ñi ci bari naan moom mooy plan B ki nga xam si nag moom moo di kii nii di Ousmane Sonko mais daal li ci kanam rek réewal gën nañ ko xaar xam ne ne Ousmane Sonko dafay doon